merci fidèle ami internet yi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes ñi ngi am mbégte di jàkkaarloo ak yéen fii saa su nekk ni ñu koy defee rek tey nag ñu amaat beneen gan gu màgg koo xam ne ndaw la waaye tamit doon jàmbaar ci li muy yëngu ci milieu théâtre waaye tamit ñu ràññee ko bu baax a baax ci liggéey bi am solo bi muy def doon bindkat en même temps mun nañu wax rek de acteur la en même temps scénariste il se nomme tout simplement Baye Demba tey nag ñu nar a waxtaanee lu bëree bëri ndax gëj nañ ko gis tey nag su ko defee ñu mën a waxtaan ci carrière bi ak liggéey bi nga xam ne jot na ko def ci milieu théâtre Sénégal mon frère Baye Demba di am mbégte toog ak yow tey fii nii. Paco mbégte mi fii la ëppee di nuyu mbokku internet yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di ñu seetaan di la sant di sant équipe technique bi yëpp di leen dalal ak jàmm ci makkaan bi. macha allah Baye Demba maa ngi koy wax léegi Sénégal ñu bëri ràññee nañ la sa liggéey bi am solo bi ngay def li ci ëpp sax ñu bëri acteur la ñuy wax waaye leneen mu ngi ci ginnaaw mooy scénariste maanaam bindkat nga tey Paco su amoon idée indi ko ci théâtre mun nga ko jàpp bindal ko ba nga xam ne nit ñi dinañ mën a seetaan mbir moomee Baye Demba lan moo la dugal ci mbiru théâtre. waaw man présentateur laa bëggoon doon yàlla def nag bi ma fëggee bunt yi dëgër bañ a tijjeeku xam nga rek yàlla moom mooy xool fu ko neex rek mu jaarale fa jaamam benn guddi ma yor sama bic ak sama feuille di bind dialogue après sama gars yi ñëw gis ko liir ko ne ma lii da nga koy def mu doon série voilà noonu la ma bind dikkee après loolu nag ci la ñu yaatal mbir yi mu doon jamono. waaw macha allah jamono yaa ko bindoon aussi. waaw macha allah jamono yaa ko bindoon gis nañ réussite bi si am nit ñi bàyyi ko xel tout récemment ñu gis la nag raar gi nga raaroon yëpp ci anosu Daaray Kocc. waaw comme ni ngeen ko gisee rek après bi ma paree sama 2e saison mu xaw a am ay jafe-jafe dafa am ay kilifa yoo xamante ne dañ nekk sama ginnaaw macha allah dinaa tudd tur Rapathia bi affaire yi dëgëree ba dëgër moom moo oo Pape Demba Ndiaye muy sama mentor ma di ko nuyu au passage ne ko gis naa Cheikh Tidiane Diop Junior après noonu si la jéem a fexe pour ma gisanteeg Pape Demba Ndiaye lu tollook 2 ans mënuma fexe ba gisanteeg Pape Demba ci noonu après bi ñu waxee retour Daaray Kocc Pape Demba contacté ma ñëw seet si ko ñu waxtaan ci balcon de l'honneur bi nga xamante ne Cheikh Tidiane Diop moom moo ko commencé woon def ko long métrage après may yeggali ko mu doon série boo xamante ne 32 épisodes la ci noonu laa intégré biir Daaray Kocc jàng fa lu bëree bëri bi ma fa duggee itam rëccuwuma ko ndax dañ ma boole ci seen bopp mën naa ne man élément Daaray Kocc laa waaw. ndax liggéey bi yomboon na biir Daaray Kocc lu mel ni Cheikh Tidiane nga jël ay œuvre am war ko liggéey. waaw yombul mais sant yàlla xëy na yàlla moom mooy xool fi ko neex rek mu di fa jaarale jaamam metti woon na bi nga xamante ne jamono yàqu na metti woon na si man trop ma toog ay guddi yoo xamante ne maanaam bët set dama doon yàkkamti mu set mu metti woon yàlla tàggatal ma waa Daaray Kocc may liggéey ak ñoom ñu jàngal ma lu bëri maanaam Mati Ndiaye jàngal na ma script Pape Demba jàngal na ma discipline plateau waaw Abdou Diaw jàngal na ma nan la ñu war a comporté woo ci ay biiri nit maanaam dañ ma jàngal lu bëree bëri maanaam dama gindikoo gimmi biir Daaray Kocc waaw te du production Daaray Kocc kese laa yor maa ngeek yeneen produit yoo xamante ne maa ngi ciy liggéey bu ci mel ni malédiction de Rabi bu professeur Momar Gueye ak Laalaake bu Abdoulaye Diop Xaas. Laalaake mel ni mi di def actualité instant bi. waaw. ah bon Laalaake yow da nga ciy liggéey. waaw maa ngi ciy liggéey en tant que scénariste. mais attends da nga ciy liggéey en tant que scénariste balaa ñoo ñëw foofu noonu Laalaake série bi dafa riche macha allah mu ngi def actualité jamono ji ci réew mi naka la leen mbir moomu dikkee ci biir Laalaake. waaw. man dañ ma jox idée originale parce que xaas laa si dégganteel ak Sumbalu madame Diop ñu jox ma idée bi ma di si liggéey ak ñoom ak Aziz Niane voilà noonu la après ma nekk nag di bind di leen indil li nga xamante ne ñoom moom lañ may laaj boole si nag ak sama touche personnelle boo xamante ne dina doon lu dëgër daal waaw luy yokk mbir mi waaw. macha allah yow da nga toog ñu woo la na la kaay bokk ci li nga xam ne mooy série Laalaake bëgg nañ nga doon scénariste bi. non dafa sama équipe technique bu Daaray Kocc dafa am ñu ma ci xamanteel ma di leen nuyu au passage waa Free Mind Biggi moo ma contacté après ne ma daf may boole ak xaas pour ma bindal ko Laalaake bi ci noonu
la ma boolee ak Ablaye Diop Xaas ma bindal ko laalaake bi waaw ma di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax sama jinne yi macha allah sa jinne yi xam naa loolu dañ ci ñëw mais man Baye Demba li ma jaaxal mooy da nga ne laalaake yow bokk nga si ñi nga xam ne seen loxo laal na ci maanaam ca scénariste yi mais dama gis benn plateau bi nga xam ne Soumboulou toog na fa di expliquer laalaake ñu koy nuyu au passage moom ak Saneex mu expliquer ne liggéey bi kat ki nga xam ne mooy jëkkëram Ablaye Diop Xaas moo am idée bi ki nga xam ne mooy Aziz Niane moo ko si jàppale peut-être mu ngi doon wax ne am na keneen koo xam ne tamit bokk na ci liggéey bi yow nga ñëw ne bokk nga si man mbir mi daf may jaaxal. waaw seetaan naa émission bi mais xel dafay fattu bi muy expliquer na ko mais tamit nee na am na keneen koo xamante ne moom moo ñuy bindal amaana boobu instant sama tur daf koo réer ku ci nekk da lay dal man daf may dal yow daf lay dal keneen ak keneen da koy dal. Baye Demba tur bi daf ko réer yow nga xamante ak ñoom nga doon bindkat bi tax nit ñi mën a seetaan série boobu noonu man damay jàpp ne kon Baye Demba bindul am naa ci droit de waaw amaana dañu yàggul nag te maanaam bi ñu duggantee di liggéey dafa yàggul xëy na moo tax xelam fattu ba tuddul sama tur loolu rek la waaye du leneen macha allah ñu ngi liggéey normal te amuñu benn problème plateau. waaw amul lenn lu ci doon problème peut-être. déedéet dama jàpp ni daal caméra yi ñoo ko tiim après xel bi fattu loolu laa jàpp waaw. waaw caméra yee ko tiim xel mi fattu mais expliqué na ne 52 épisodes la suma juumul te loolu yëpp yow yaa ci war a liggéey ñuy tudd tur te yow tudduñ la yaa problème. non problème amul foofu. Non man gisuma fa problème. te ñoom. comme ni ma ko Aziz Niane di waxee laalaake c'est mon bébé laalaake sama doom la. sa doom la yow. waaw investissement bu mu laaj dama ko ciy def. kon dañuy tudd turu baay ji. doom day ja doom baay ja. waaw investissement bu mu laaj dama ko ciy def. bu laajee ay taxaw seetlu dama ko ciy def bu laajee ay gëstu dama ko ciy def lépp lu mu laaj dama ko ciy def ndax bu dul dara ni ma bëggee malédiction de rab yi bëggee noonu le balcon de l'honneur noonu laa bëggee laalaake ba pare dama fa nekk nag ak ay kilifa yoo xamante ne vraiment ñu ngi may jàppale si lu bëri parce que tamit ñun duñu ne xam nañu lépp mais ñu ngi ñuy tàggat di ñu orienté ngir ñu teere maanaam fi nga xamante ne moom mooy neex askan wi waaw. laalaake c'est une histoire vraie d'après li ñu wax yow nga doon bindkat bi comme léegi leer na bokk nga si ñi nga xam ne seen loxo laal na ca ndax liggéey bi yomboon na. waaw yomb na yombul parce que tamit li tax ma naan yomb na mooy que ni suñu liggéey la bind suñu liggéey la ñun amuñu beneen métier bu dul bind ci la ñuy tedd donc investissement bu mu laaj dañ ko ciy def ba mu mat sëkk. voilà beneen bi ci topp nag moo di méthode bi lenn la parce que loo xamante ne dañ la indil idée bi pour nga tàllal si du bokk ak loo xamante ne yow yaa yor idée générale bi pour dem si parce que doo bëgg décevoir ñi nga xamante ne dañ la jox liggéey bi tout le temps da ngay bëgg di xool lan nga leen di indil loo xamante ne day nekk à la hauteur ñoom ci li ñuy xaar waaw moo tax méthode bi foofu rek lay nekk mais bu weesoo loolu moom li ci des yëpp neex la wax dëgg neex yàlla parce que suñuy bind ñun dañuy bég suñuy bind voilà dañuy jàpp que ni ñun ñi ngi si suñu monde voilà. macha allah ba tey laalaake ñëpp xam nañ ne mbiru jinne bëri na ci lañ cay wax yëfu jinne ñu ngi koy def man sax damaa jàpp ne xaas daa jël jinne yi xanaa indi ko seen biir pour ngeen def ko mais mbiru jinne yi lan moo ko waral ba ngeen di def loolu juste dafa am la ngeen bëgg a jàllale wala. waaw amaana nag comme histoire bi dëgg la amaana ñoom dund nañ daj nañ gis nañ loolu moo tax ñu teg ko ci sama loxo léegi nag bi ma demee bañ jox ma histoire jinne yi teewul man tamit damay dem gëstu ji tur maanaam jinne yi nan la ñu war a comporter woo ci biir nit yi jinne yi maanaam yan kàllaama la ñu war a utiliser ci seen biir bu ci kenn nekkee ci ay jalt naka lañ koy dalalee yooyu yëpp damay dem def ji ko gëstu def taxaw seetlu parce que nee naa la bind du da ngay ñëw rek di bind di dem séquence bu ci nekk dafa am lu muy laaj tey su laajee da nga war a dem gisi ji douanier bi pour waxtaan ak moom ci séquence bi da ngay dem yaatal sa bopp maanaam tijji sa xel ba nga bind li nga xamante ne ku ko seetaan dina ne cëm waaw donc noonu la mbir mi demee
ci wàllum jinne yeeg rab yeeg yooyu noonu waaw. ndax côté boobu yomboon na ci yow la fait nga dem wari jinne yi gis benn Abdou Saliou benn Kalidou benn Amath ñoom ay jinne lañ nga ne xaar ma dem ñu jox ma ay turu jinne. non du damay dem seeti ji ay jinne non non du damay dem seeti ji ay jinne déjà dafa am ay borom xam-xam yoo xamante ne booy bind maanaam sa bopp dafay tijji comme ni ma la ko dafa war a tijjeeku comme ni ma la ko waxee léegi nii maanaam da nga war a waxtaan ak ñëpp. xale bu ndaw bi da nga koy soxla parce que am na ay scènes yoo xamante ne da ngay soxla xale da nga war a xool xale boobu noonu nan lay communiquer dem seeti ji ay mag xool nan la ñuy communiquer dem seeti ñi nga xamante ne ñoo la ëpp xam-xam ci wàllum rab toog waxtaan ak ñoom ñu expliquer la ne la lii ak lii ak lii ak lii ak lii après nag ci yow loolu ngay sukkandiku namm sa xel ba mën a bind loo xamante ne dina neex téléspectateurs yi te ku ko dégg itam dina xam ne lii maanaam du lu ñu tatone lu am la waaw. loolu am na solo may bàyyi leen ba man dafa am lu ma jaaxal man en personne maanaam yéen ñi nga xam ne ay bindkat ngeen muy côté musique côté théâtre lu ci ëpp yéenay def liggéey bi mais souvent gars yi dañu ñuy fàtte lan mooy problème bi. yaa ngi bëgg def taxaw seetlu foofu te waaw te xel mooy fattu rek xel mooy fattu man foofu rek laa ko teg xel mooy fattu te wax dëgg neex yàlla ñun bu ñu nekkee plateau dañuy xàcceendoo di dóorandoo waaw kon jàpp naa ni loolu noonu yëpp c'est des détails daal waaw c'est des détails wax dëgg neex yàlla waaw. ku nekk la may liggéey nañ ko jox gëddam. waaw surtout. macha allah macha allah dañuy ñëwaat nag ci daaray Kocc parce que da nga cee wax lu am solo te nee naa kenn ku nekk ca la nga ne dañu fexe di la ko jox gëdd ga comme ça nga mën a dem ca kanam nga liggéey ak waa daaray Kocc nga jël fa li nga xam ne moo nekk li nga suñu papa noonu def di Cheikh Tidiane yow nga egli ko sénégalais yëpp di la bàyyi xel ci liggéey bu am solo boobu noonu sa liggéey ak daaray Kocc ndax jamono ji yomb na. waaw yomb na bu baax a baax a baax a baax a baax comme ni ma la ko waxee sànq rek maanaam man dama bokk biir daaray Kocc comme par exemple ni fa Cheikh Doumbouya nekkee ni fa Mandione Laye Sarr nekkee ni fa Aminata Mbaye nekkee Mati Ndiaye man noonu laa bokkee biir daaray Kocc man maay caatu daaray Kocc waaw te dañ maanaam dañ ma jàngal lu bëree bëri donte amoon na lu nekk sama bopp mais bi ma duggee ci seen biir dafa am yu bëri yoo xamante ne dañ ko def ci man te réccuwuma ko vraiment parce que am na ci ay mbir yoo xamante ne mu ngi ma fay yóbbu donc maa ngi leen di sant ñoom ñëpp bu baax a baax di leen nuyu di leen gërëm di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay foofu sama kër la. macha allah nan nga gisee série yi réew mi bëri na série yi kenn ku nekk yaa ngay créer série di indi waaye la ci ëpp ay série mbëggeel la ñuy indi yéen bindkat yi naka ngeen gisee loolu mbëggeel rek. waaw mbëggeel nag dafa bokk ci ñun. maanaam waaw bu bëree soof dëgg la mais maanaam àddina mënuloo ci génne affaire bëggante yàlla moo njëkk a sant ngir ñuy bëggante waaw kon nag léegi nag la moo tax ñu war a génne mbëggeel ci mbir yi ci mbëggeel ci la ñu mën a amee ñun li ñu bëgg waaw waaye nag li nga xamante ne moom laay jox gaa yi tamit ñu jox gaa yi njëriñ loo xamante ne du ànd ak lor parce que série sénégalaise yi ñi koy seetaan dañoo bëri xale yi dañ koy seetaan mag ñi dañ koy seetaan ñëpp dañ koy seetaan maanaam nañuy jàngale di yeete li nga xamante ne moom lañu fi bàyyil comme suñu maam Cheikh Tidiane Diop boog li mu ñu fi bàyyil muy suñu héritage dañ ko war a sàmmal ba dara du fi ñaaw ba képp koo xamante ne mi ngi gis ay taarix rek dina ne Sénégal kat yeewu waat na ndax dañoo nekkaat ci beneen mën naa ne ci beneen monde parce que àdduna bi actuellement dafa nekk di dox te jikko yaa ngi commencé di changer nit ñi ngi dund ñi ngi gis ñi ngi gindiku donc nañ ci gën a pousse li ci maam yi bàyyi woon li fi maam yi bàyyi woon bu ñu ko jéggaanee rek après loru waaw. Baye Demba ndax mus nañ sàcc sa projet ci liggéey bi nga def ni nga bind kenn jël ko nangu ko si sa loxo. waaw pas jël lépp nangu mais des fois tamit am na ñoo xamante ne da ngay waxtaan ak ñoom ci say projet surtout jamono ji nga xamante ne maa ngi bind jamono gënoon nekk tout tànk su ma waxtaan am na ñu bëri peut-être ñoom suñ ma seetaanee sax dinañ xam li may wax dama daan waxtaan ak ñoom ci samay scénario ci samay dialogue nangam sangam waaw après waaw booy macha allah nangam sangam après ëlbatiku nga tourné jékki-jékki gis ko yéen yow ñoom ci seeni ay série waaw jël ko donte nag maanaam idée léeg-léeg day mbëkkante
mais am na yoo xamante ne maanaam bu ko nit defee rek da ngay xam ni que lii mooy la nga waxtaanoon ak moom waaw. c'est compliqué. metti na macha allah mais yàlla baax na ba dem ba waxtaan bi am na solo li ci ëpp waxtaanee nañ ko foog naa ni ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. waaw maa ngi leen di nuyu encore une fois di gërëm sénégalais yi di sant suma ay wayjur di ñaanal suma wayjur bi nga xamante ne mooy sama idole muy El Hadj Abdou Thiongaan yàlla yeesal yërmande ci kawam xaree ko si aljana firdawsi di ñaanal sama yaay ji fi yàlla bàyyi mu yokk ko fan wu gudd may ko wér ak wérle ndax ku sonn la ci sama carrière des fois day toog ndeysaan ba ay 3 heures du matin jug génn néegam ñëw dugg sama néeg ne ma waa tegal machine bi nag nga tëdd noppalu tuuti boo xëyee nga nekkaat si parce que maanaam tellement da ngay xam ni que sa yaay ku am sa yërmande la donc maa ngi koy gërëm di gërëmaale sama yaayu bopp Tabara Jaw ku sonn ci man la am na ay jamono yoo xamante ne dafa metti woon trop si man ñi ma doon liggéeyandool ñu si bëri wan ma ginnaaw bu ma nekkaan këram dama daan toog ba 4 heures du matin du ma nelaw mais dama koy dégg ci cour bi ndeysaan mu may ñaanal ci yàlla ngir yàlla yëkkati samay mbir wallahi kon kooku maa ngi koy sant di sant suma sëriñ suma xarit Mouhamed Diop di sant suma xarit yëpp di sant am di jàmm yëpp Kalidou umul xayri gay yéen maanaam Momar fàttewu ma kenn papa fàttewu ma kenn vraiment di sant itam tey gërëm sama papa Rapadia moom mi ma booleeg suma mentor Pape Demba Ndiaye des na nag beneen mentor boo xamante ne mu ngi sama ginnaaw waaye wax dëgg neex yàlla moom du bëgg may tudd turam waaw mu ngi noonu du bëgg may tudd turam donc waaw moom xam na boppam xam na li mu def ci man itam donc maa ngi koy ñaanal moom fan wu gudd yàlla yokk ko ay leer yokk ko xam-xam mu maanaam daal ci gàttal daal waaw xol bi fees na fi mu toll te ku lim jiwum may ñaan itam di lancer benn message balaa ñoo pare mag ñi ñu jéem a yërëm ndaw ñi itam jéem a déggal mag ñi parce que Sénégal fii ay xale yu am potentiel la fi nekk ñu bëgg gëm te mën li ñuy def déet waaw surtout mais maanaam ñu dolli ñu taxaw rek dolli ñu ñaax dolli ñu kaaraange parce que soxla nañ ko jeunesse bi nekkatul jeunesse bi nga xamante ne moom moo jàll ñii ay jàmbaar lan dañu gisagul bunt donc waaw maanaam ñooñu sax bonuñu suuskat yi ak volekat yi wallaay bonuñu dañoo réer waaw dañoo réer donc dañuy ñaan yàlla mu génne leen ci loolu ñu nekk ba ñu teguwaat ci yoonu siraatixal mustaqiim waaw borom bi am na ko mën na ko yàlla mu def ko yàlla na ñëpp am jàmm. macha allah Baye Demba kontaan nañ boo ko déggee mu wax nga xam ne xam-xam baa ngi fi boo ko déggee mu wax nga xam ne yar gaa ngi fi te Sénégal li la soxla ay ndaw yoo xam ne dañuy jëmale kanam réew mi léegi nag mu ngi nii dégg ngeen li nga xam ne moom la Baye Demba wax ci liggéey bu am solo bi muy def te ndaw day baax am ku ko dimbale nekk ci ginnaawam ndax nag lii rek la ñu soxla ci réew mi te wax na ko donc ñu ngi la ñuy jox dox daje ba beneen yoon comme ni ñu koy defee saa su nekk suñuy différentes plateformes jërë ngeen jëf mbokki internet yi